danañ mokk ci sama kanam foo dégg ku bind wala ku présenté ni Sëñ Tuubaa mas naa xalaata waxal ab tubaab lu ko neex nëbb na dëgg gi wala mu bëgg a nuróole lu nuróowul bis bi nga xam ne ci la arrestation agsi ci kawam ca tundu jeewal jour bi gën a garaaw nga xam ne ñi ngi koy jàpp laa la wax ba commandant ba ñëwee tàllal ko loxo dafa du mooyu wañaar loxo biñ ko ne lu tax mu ne shérif bu mel ne man du jox loxo xaj bu mel ne yow ñëwal ma woon la mbindum arab mi nga jàngal ko sa bopp ki ko bind sax du wala ko ab naar gànnaar la yor seeni fetal seeni soldaar nga xam ne bu leen nee téere leen ñu téere mu tàllal ko loxo mu ne nii ne warañ wan ko ginnaaw jàng juróom fukki bismillahi rahmaani lu tax doo ma jox loxo mu ne ko shérif bu mel ne man du jox xaj bu mel ne yow loxo te du benn yoon defaat na ko ci tukkib géej gi jàngal irwaawu na dem bis ba nga xam ne kay ñu ngi samp drapeau yi di bale mbedd yi ca Gabon kooku ñëw waaxu ba jóg ko bëgg koo jox loxo Sëñ Tuubaa tàllal loxo ba di ko bëgg a jox loxo rek wàccee waat loxo nee na ñu ne ko lu tax nga delloo sa loxo mu ne damaa dem ba koy jox loxo rek kàddu asamaan ne ma innamal mushrikuuna najasun mu fil loxo tubaab bi ba tubaab bi terte sëriñ bi ñëpp baax nañ waaye kenn ku nekk wàccee ko palaasam anziloo naasa manazilahum ku nekk wàccee ko palaasam Bamba bu nangu woon lu bare bari kon maa ngi lay xamal ne kon ñi ko topp duñ ko topp bu mënoon lu bare nangu lu bari bari nañu ko topp te duñ ko topp ndax xam nañ la fi nekkoon bi mu daataan ñëw néew na ci ñi ko topp ay tuubeen lu bare bari ci ñi ko topp seen kurus la ñu dagg ñëw jaayanteeg moom man nii sama maam ca la bokk de Cerno la tudd soxnaam tuddoon Aysa di sëriñ daan jàngale alxuraan dafa daggu kurusam dem jébbalu ji du ab tuubeen te loolu bari na ci ñoo xam ne du ñu ay tuubeen lu ko waral gis lu leen yéem lu ñu gis loon fenn gis ku yàlla jaral loo xam ne jaralu ko kenn xoolal beneen xew-xew buy gën a weddi loolu mi ngi nii taxaw ci suñ kanam dafa am ñu tuddee ay mutanassiruun ñi ngi nasaraan lu tey tuddoo ay julli dem for ci xasida Cheikh Amadou Bamba yi ay bayit yu bëree bëri traduire ko en français dem présenté ko commandant Diourbel ne ko xoolal li jëf wax ju ñaaw ji marabu bi di wax ci seen kaw bokk na ci bayit yi waylun liman ilal nasara maala li kay yanaala miknatan aw maala toskare ak mbugal ñeel na képp ku jéng jëm ci nasaraan yi ngir bëgg daraja wala alal laa ya'buduuna allaha jalla abada bal ya'buduuna al-maala haysuma abada duñu jaamu yàlla alal la ñuy jaamu fu ñu toll himamum xat surifat lil xamri wa lil xanaasiri wa tarkil amri seen yitte jëpp mooy naan sàngara lekk mbaam xuux in lam tatuubu wa tu'inu diina wa tatba'u al-mustafa al-amina cey bu ngeen dundee ba dee te topp leen yàlla tuubu leen topp diine ji topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fansarifoo lil xayri fi daarin wa raqibul aarini wa naarayni bittar ñi ku leen jëm ci yiwu àdduna gu àllaaxira mooy te ndi ko leen gàcce ga àdduna gu àllaaxira uffin lakum uffin lakum uffin lakum waylun lakum tabban lakum mbas ma leen toskare ñeel leen mbugal ñeel na leen tubaab yi lay waxal de innal muhajirina wal ansara lam ya'budu al yahuda wan nasara muhajiroon yee jóge woon Makka ànd ak Muhammad waa lansaar yee di waa Madinatu Munawwara mosuñoo jaamu juif mosuñoo jaamu chrétien yaa ayyuhal yahudu wan nasara muutu wala tarju gadan ansara yéen juif yi yéen nasaraan yi dee leen te ëllëg bu leen yaakaar mukk ndimbal am gaa yu jukki bayit yii dem traduire ko en français dem mën ko commandant Diourbel ne ko xoolal seen marabu bii ngeen fi gàdd lim leen wax naka la ko yër mer bay xotteku fa kaada yatafattaru min al xaysi wa arsala yatlubu cheikha yónnee na nañ ko indil sëriñ bi Cheikh Omar Bamba daal di ñëw tubaab bi taalal ko kayit wi a antal xaayilu haza fii na ndax yaa wax lii ci nun sëriñ tubaab ne ko naam ana al xaayil man mii maa ko wax commandant bi ne ko maa xamalaka ala haza ma yow lu waral lii musuma gis kenn
nguur gu toll nekk suñ doole ji ku ñuy wax wax ju ñaaw ji musuma woo gis Sëñ Tuubaa ne ko déglul ma tontu la ñeenti tontu ana ma zamamtu illa man zammahumul quran antum lazuna zammal quran fa buhital la si kafara ne ko man ŋàññi ma ñu dul ñi alquran ŋàññ alquran yowut ak nasaraan la ŋàññ ma ne ma ŋàññi ñi alquran ŋàññ ndax yéen la alquran ŋàññ sëñ bi question ci kaw question ŋàññi ma ñu dul ñi alquran ŋàññ ndax yéen la alquran ŋàññ tubaab bi ne tekk benn tontu Sëñ Tuubaa dellu ko tontu ñaareel ndax yow da ngay ner ci lii may wax ci boo gisoon sa mbokk yi bañ ma yóbboo Gabon jëf yu ñaaw yañ ma daan def boo gisoon lañ ma da nga xeeb lii ma wax ñetteel ba gaa ñi nga xam ne ñoo dajale bayit yi firi ko indil la ko bëgguñu la laaye wuñ la biir xaalis dong lañ bëgg ci yow te buñ ñëwoon ci man ma jox leen xaalis te duñ def lii ñu def ñeenteel ba ñi la indil wax ji xamuñ dëgg-dëgg lan laa jublu ci sama wax ji te ne ko man sax yow su ma taxawoon ne waxuma ko kan moo ma mën a forcé ne maa ko wax waaye duma ko wax man mii maa ko wax tubaab bi ne dënn munta ngaan benn baat nu jekk ji ne ko insirif waaw mën ngaa ñibbi mën ngaa dellu Sëñ Tuubaa ne war a dellu waaye bisub keroog lañ gis Cheikh Amadou Bamba def loo xam ne keroog lañ ko mos a gis Cheikh Ndour Diop Dagana ne ku ñu wax Cheikh Diop doomu Cheikh Imam Kokki nee na man la Sëñ Tuubaa woo de dal di jël aw kayit bind ca ba mbind ma àgg mu jox ma ko ni ma na nga dem ki jiite woon ñi doon jël sama bayit yooyu di ko firi ba yóbbul ko ci tubaab bi mbind mii ma la jox demal ba wan ko ko ne ko jëyi ba mu gis ko waaye ba mu ko laal bu ko xoolee ki bëtam rek lemaatal sama kayit indil lan la Sëñ Tuubaa bind ci kayit wa inna diini allazi tanqimuuna minni huwa laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndeke teewoo sëñ bi ndeke teewoo mbind moom moo raw misil ndeke teewoo moo raw tomahawk moo raw misil anti misil moo raw bombe nitrogène li Sëñ Tuubaa def ci biir mbind moom Cheikh Diop ñëw ba ne ko jëyi ci kanamu kooku ba mu xool rek mu lemaan mbind mi rek daal di xelu ñëw Sëñ Tuubaa wan nga ko mu ne waaw mën na ko bismillah mu jox ko fekk jamono yooyu dafa am feebaru peste bu nekk ci réew mi ñu ne kuy dugg Dakar na nga demander permission na nga demander genre lu mel ne laissez-passer kuy duggit na nga demander permission waa jooju nag dugg Dakar tàggoowul génn tàggoowul tubaab yi jàpp ko génnee ko ba ca àll bu mook famille bi yépp sànni leen foofu ci benn barab benn feebar wu ñuy wax sawkatu tabi moo ñëw songu leen di fett seen yaram yi ñuy neewi di faatu mook famille bi yépp ñoo ñu deendoo ci génn kër ka doon def fimis si booba jaxate Cheikh Amadou Bamba ak tubaab yi kon xam nga lan laa jublu ci loolu dëgg-dëgg pour rek nga gis ne que ñu tuumaal ñaari bayet yee ñooñu sëñ bi ñooñu dañuy nelaw rek dañoo yëgul ne loo taf ci turu nit ku baax balay yàgg histoire ñëw dajj ko xool leen tubaab yi li ñu doon wax ci deru Muhammad alayhi salaatu wasalaam bu njëkk daawuñu wax sax maawume maa wundu lañ daan wax mujj ñu ne Muhammad du nit ak institut wurus la bu nekk ca Charq ñu teg ko ci kaw aw fas mu nekk ci ay temple jullit yi di ko jaamu bindkat yi ko bindoon tubaab yi ko bindoon fi ñu toll nii dañoo rus seeni sët dañoo rus ñu jàng seen livre bàyyi yooyu seen maam yooyu Washington Irving ci la bokk ak ñu bari ci Oriente ku mel ne Noldeka ak ku mel ne ki nga xam ne yàggul mooy Samuel Zoemer kon nga xam ne mooy tëralal franc-maçon yi nu ñuy jaar ba renverser jullit yi ak yàq leen mujj ñu ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam lu nekk ñu bàyyi ñu sos ko ci tërëb ba ne Voltaire ñëwee gis ngeen Voltaire théâtre am boobu mu taalif pape bi nekkoon Paris ne wax ji kenn du ko fi joué ñu dem ci village joué fa film bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo indi jàmme àdduna ak ju àllaaxira képp ku dund ci kaw suuf ba dee dugg ci bàmmeel te doo jullit yàlla na leen mbugal loolu yàlla ko wax ci alxuraan bul ko nëppal bul ko dialogué wa man yabtaxi xayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirina yàlla nee na képp ku dee ñëw àllaaxira te doonoo jullit perte nga te dama lay lakk dama lay mbugal yàllaa ko wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku faatu moo xam arab nga wala juif nga wala chrétien nga te gëmoo ma nee na doo dugg
sallam moo ko wax bul ko jalaw gaale bul ko masla waale Cheikh Ahmadou Bamba noonu la mbiram deme digganteem ak tubaab yooyu bul jàpp mukk ne am na ku noonu woon Muhammad alayhi salaatu wasalaam di bëgg Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu taalifam yooyu nga daan wax lu mu bind li ya'lam kullu man ta'allaqa bi annani tawajjahtu ila Allahi tabaraka wa taala bi taalifi lati fiha manaafi'ul muslimina wal muslim fi dunya wal axira Cheikh Ahmadou Bamba nee na képp ku aju ci moom mi ngi lay xamal ne taalif na taalif yoo xam ne jubluwu ci lu dul jëmmi yàlla ngir fas ci yéene jëriñ jullit bu góor ak jullit bu jigéen ci àdduna ak alaxira nee na mboolem lu mu bindoon ci tukkit géej gi du dara lu dul liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak zikar ak jihaad nee na loolu tax mu tere ku toxal mbind yooyu mu ne nag la jiitu woon loolu ci mbind nangu wuñ ca dara mbind moom bindoon lu jiitu tukki géej gi mu ne nangu wuñ ci dara ay déggin yu bare mën naa am wala ñaari déggin mën nga ko am foofu bu njëkk bi mooy ndax nee na li ko tàmbalee assasine ba ca balsasine lu mu fi mës a liggéey suñ borom nangu na ko assasine booy moom ma mamorant se leen nelawee ba ca déwén sa l'assasine la ñëw Jurbel alsasine balsasine sax tombe gane jamono Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma diggante boobu mu ne lu mu fi liggéey yàlla nangu na ko nga dellu gis fii mu ne lu jiitu muy dem ci géej gi la mu bindoon yàlla nangu lenn moo mën a am mooy ginnaaw gi suñ borom xamal na ko ne loolee nga jàppoon nga njëkk koo taalif sax nangu naa ko muy xam-xam bu bees la bu ko yàlla xamal bu mu xamutoon ndax moom nee na talabta rasulullahi lii fawqa matlabi yonentu sallallahu alayhi wasallam sàkkul nga ma lu kawe la ma doon sàkku ca yàlla loola mën na caa bokk benn wala dégg na ñaareel bi li sëriñ Sàmbay waxoon ne dal na boo xam ne fu mu tiiree ba mu fetal bu dóoree ci bopp lay dal bis bu tiiree mu dal ci dënn daf naan mooy naan ñaari déggin yi rek nga ko mën a dégg waaye lii moom moo bind lii moo dellu bindaat lee mu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a jëriñu àdduna ak àllaaxira na nga farlu ci li ma bind gannaaw li ko tàmbalee ama shahid naa bi karam mooy ñaareelu at gànnaaram at mu jote al wirdul maaxuusu minallahi bi waasitati rasul yi ci gànnaar nee na lépp lu mu bind ci at moomu ba ni mu génn jamono lu dul alxuraan ak hadis mbind moomu moo la kawe da ko tàmbalee ama shahid naa bi karam ba ni mu génn jamono nee na lu mu fi taalif moo gën a foor lu dul alxuraan moo la gën a foor lu dul hadis moo la gën a foor maanaam lu dul waxi yàlla waxi yonent bi rek nee na lu mu wax ci jamono yooyu moo gën a foor sa wax waxi keneen ku dul moom nee na xasida yooyu am na barke bu màgg bu nekkul ci beneen bu dul moom ci ay taalifam da waral mu ne woon yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tuftu min afaali majnuni yow aji tedd ji nga xam ne musuloo dañ di kàttanu maa ngi lay tuubal jëfi dof jama nekkoon sëñ Basiiru Mbàkke ne ko Mbàkke foo ma sa jaaree ci jëfi dof mu ne ko wëndeelu ga ma daan wëndeelu ci sëriñ si ku nekk rek ma boofu sa bunt rek foog ne mën ngaa faj sama aajo dina laa ji secret mu ne ndekete woo booba xaw ma woon ni ci loxo borom xadra bi laa jëm si rek Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo àggale fii ma àggale rek jox ma lii mu ma jox may gis lu ma daawul gis am lu ma daawul am rek loolu laa xamutoon moo tax loolu daa mel na jëfe dof ci man ci fii ma toll sëñ Basiiru Mbàkke ne la taxawal de yow dong bi bu dugg ci loo xamul sëñ Tubaa ci boppam mooy wax de waaye yow waxoo de fa mu toll yi tollu woo fa xasanaatul abraari sayyiatul muqarrabin rafeti gaa yu baax yi mooy ñaaw ñaawe ña jege yàlla sëñ Tubaa yow doo sëñ Tubaa fa muy waxee àggoo fa la nee na loolu bu mu la xiirtal mukk nga bëgg a xeeb tariixa yooyu ak sëriñ sa sëñ Tubaa doon topp di laaj seeni sekk rek seeni wér booba nag la jamono daal di bittër ñi ko lépp daal di soppi ko mbir yi sensé